dégg nga wa aidu lahum mastaxtum gis nga fii nag ngay xam ne am na zahir yoo xam ne ak baatin ñoo ànd lu yàlla wax ne xam nga gañe xeex yàlla mooy joxe ndam waaye lépp loo xam ne saayir la nga xam ne dafa ànd ak gañe gi da nga ko war a bàyyi xel di ko lijjanti xool yàlla wax fi saaga wa aidu na ngeen xaddoo na ngeen préparé lahum ngir xeex yéeféer yi mastaxtum lu ngeen mën xaala kaw nii mbiru ak nekk min quwwatin ci kattan yaa ngi dégg min quwwatin ci kattan wa miri baatil xayri ak takk fas di ko yefal pour mu am doole bu ko defee turhibu da ngeen tiital bii ca loolu addu wallaahi noonu yàlla yi wa addukum ak seeni noon wa aaxin ak ñeneen min duunum ñu bokkut ak ñoom da ngeen leen tiital ñoom da laa tax la mun a xamu leen te mooy yéeféer ak naafiq yi bala jinni yi allahu bur yàlla yaxla mu xam ne leen xoolal foofu kon yàlla nee na ut leen ay ngànnaay ngeen entraînement am doole xam nga yooyu yëpp sa noonu bu ko gisee damay xaw a tiit ba noppi ngeen ut ay fas yu baax di ko yefal di ko jox pepp muy lekk du ut ay jaasi di ndàmmi ay jaasi bu ko defee noonu yi am na koo xam sa noonu la tax xamoo ko bu la gisee ngay préparé yooyu danay ragal danay moytu sell wax ja danay moytu su ko dégg ngay defar fas di ko yefal di pour lan pour rek xeex ba jot rek nga war ko loolu yàlla ne bu ngeen ko defee saayeen la waay dina am ñu mu tiital kon am na yoo xam ne baat yoo xam ne foofu mu àndal saa moo tax mu dëgër masal yaa nga nag xam-xam ngay wut bu ñëwee duñ gis benn téere boo yore ah xoolal wa ay dulu masalatum dafa am yoo xam ne boo ko bëggee dafay ànd ak saa kon boo ne xam-xam ngay wut téere war a laa ñor bu fekkee ne koo xam ne da nga naa yow lamb mooy sa mécc ci ñi fi bëri war nga dem entraînement yàlla moo ñu xam ndax moom dëgg la waaye nag ay dulu mastaxtum moo tax fekkee ne ñu ngay football la war nga di dem terrain de entraînement yi kon loolu dafa am saa yoo xam ne moo war a lëkkaloo baati mbir mi soo ko jag seen est-ce que ba gisee mi ko pour ngeen gën a dégg wax ji non rek la moo tax yàlla ay doon na ngeen xaddoo de lahum pour xeex ak yéeféer yi mastax lu ngeen mën xaala kéw ni mbir ak nekk mun quwwatin ci kattan ut doole waaw neen ko def de ak lan wa miri baatil xayr ak takk ay fas di ko yafal yow ku ci wudd bi neen def loolu ak lan mu ne turhibuna da ngeen tiitalee bi ca loola adduwullaahi noonu yàlla yi wa addukum ak seeni noonu ndax noonu yàlla yi mooy seen noonu te mooy yéeféer yi waa xi ak ñeneen min duuni ñu bokkut ak ñii ñoom laa tax la munum xamu ne leen yéen ay jinne lañ bala ay naafiq lañ allahu yàlla moom yaxla moom xam na leen kon dama wax lu mu wax def leen ko kon nag fasango yonent yàlla Muusaa dafa laaj Xudar na ko daa bi ban daa moo ci gënal mu ne ko fas ak mbaam ak gëlëm ndax fas mooy waruwaay yonent yi ulu azmi gëlëm moom la yonent yàlla Huud ak Saali ak Suhayb bu waroon ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga war a war mbaam nag moom la Iisaa ak Uzayru doon war ñoom ndeysaan yoo leen doon war mu ne moo tax yooyu bëgg naa ko lool ndax yonente yooyu dégg nga fas woo xam ne nag am na fas wu ñu tuddee farasu li rahmaan fasu yàlla mooy fas wu xeex si yoon yàlla kooku fasu yàlla la fasu doomu aadama mooy fas woo xam ne mu dal dépasse kooku fasu nit la rek la fasu seytaane mooy fas wi nga xam ne danga koy xeexee di ko mooy yàlla kon fasu yàlla mooy fas wi liggéey ci yoon yàlla fasu doomu aadama mooy fas wu lay lijjanti say kot fasu seytaane mooy fasu woo xam ne day contour yàlla di xeex dégg nga lu mu teg wa maa tunfiqu min shay'in moom tegam waaw min shay'in fi sabilillah kon maa u sart yàlla yàlla wa maa tunfiqu lu ngeen dundale min shay'in ci lëf ngir préparer xare moo xam néew na bala bëri na fi sabilillahi ci yoonu yàlla bu leer bii yuwaffu des na ko motal ilaykum jëm ci yéen seeni fayde wa antum te fekk mbirum yéen laa tuzlamu des leen tooñ gis nga fas woowa ngay dundal ci yoon yàlla ak coono ya nga cee daj yàlla lépp dama ko def tiyaabu ñeel gis nga fas woo yar ci yoon yàlla neeferam yi dégg nga de ak kawaram yi ay tuur ndoxam lépp yàlla daf koy ful def ko tiyaaba def ko sa téere jëf yow borom ko mais fasu waaye xeexee jéegu yu muy jéegu suuf yu muy dëgg pépp suuf yëpp yàlla da ko def tiyaaba ñeel ka nga xam ne mooy xare ci yoon yàlla kon yàlla neen lépp laal ne moto la wa in janaw li sami fajalaha wa taw alallah inu wa sabil alim
suñu borom la wa in janahoonam jàng nañ ñoom yéefar yooyu li salmi jëm ci am pour ngeen am jàmm li salmi pour ngeen am jàmm li salmi jëm ci pour ngeen dem am jàmm wa in janahoonam dem jàng ñoom yéefar yooyu li salmi jëm ci jàmmoo fañ na nga jàng yow Muhammad laa ñeel jàmmoo yow bul ut jàmmoo waaye ñoom ut jàmmoo nga nangu moo tax am na koo xam ne bul ut jàmmoo ci moom day trox am na koo xam ne xoola wan ko fitna waaw wan ko xaq bil xaqi loolu la gars yi wax moom la bu utee jàmm nga nangu ko yàlla ne yéeféer yi bul li jéem ut ñoom ay dama bëgg ñu maslaa bàyyi xeex bi dañuy yaf da nga yàmbar yow bu leen lijjanti ñoom la bu ñëw jàmm nga nangu ko yàlla ko xam ne mi def la moo tax am na koo xam ne waroo doy di ci kanamam waaw waroo doy ci kanamam dégg nga wayn janoon tamit fajal la xaalak wa tawakkal na nga wakkilu alallaay ci yàlla de bu ragal kenn yow Muhammad innahu naka moom yàlla moom astami aji dégg lépp lu ñuy wax ñoom yéeféer yi buñ néegee seen biir néegi alxalim aji xam lu nekk seen biir xol yi yow daal man ma wéeru ci yàlla rek man xam naa lépp luñ nas bu ragal kenn waaw la ñuy wax seen biir néegi dégg naa ko la ne seen xol yi xam naa ko waaw kon lu ma la wax rek def ko yaa ngi dégg alxuraan aka un yuridu xiyaana un yuridu an yaxdahu ko la tegam xoolal yàlla ne wa in yuridu bu fekkee ñoom ñoo ci sàkku jàmm ci yow wa in yuridu nam dañ na ma lañ bëgg an yaxdahu ka ñu wuy la nax la ñëw na dañu ut jàmm fekk jàmm taxul leen jóg fa inna hasbaka doy na laaw yàlla hu moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne ay yëddaka dëgëral na la bi nasri ci ndimbalam wa bil muminina ak ci way gëm ñi tamit mu xaaju ak lansaari am na ñaari yàlla doy na la te doy yàlla gi mooy lan mu ngi la ko dëgëralee ndimbalam ci an si juñ la ko jaara la yàlla ndimbalam mu ngi ko feeñale si jullit ñi ñu taxaw la dina xeexal taxaw la defal la kon ndimbalu yàlla nga ko tajaliyaatee ci saaba yi ñooy ndimbalu yoon saa sallam sa la wax jëpp inna hasbaka laahu walladi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin ba nee nga def inna hasbaka doy laaw yàlla huwa moom alladi mooy ki nga xam ne ayyadaka dëgër bi nasrihi wa bil mu'minin it yàlla doy na jullit ñi tamit yàlla doy na leen doy na la yow doy na jullit wa allafa moo tàppe moom yàlla bayna xulubihim diggante seeni xol fekk yéeféeri ñi tabarakallahu surtout Madina Awsu ak Xasraj ay ju téeméeri at duñ laale duñ wax yàlla ne ma ñëw tàpp seen xol waa Madina ñu nekk benn xoolal yow Muhammad law anfaqta boo dépensé woon dundi la maa fil ard lépp la su jëmeen mboolem seenam pour nga tàpp seen xol nekk benn maa alafta doo boole doo tàpp bayna xulubihim seeni xol walakin allaha lu fi nekk buur yàlla allafa moo boole moo tàpp xol yeeg jëmm yi baynu seen diggante ci kattanam gu mat gi moom yàlla subhaanahu wa taala innahu naka mooy azizu ku not la ci kattan moo tax lu mu bëgg mooy am xakimu gu xëyee moo xam fu muy jaar ba boole xol yi yàlla moom xam ne loolu déglu loolu kon gisoo law anfaqta maa fil ardi jamian boo jëloon lépp ne ci kaw suuf ci ay xeeti koom-koom jox ko gaay pour ñu nekk jàmm duñ nekk jàmm kon nii seen noonu nga fa la yemoon noonu gu réy na woon de ñoo xam ne meroon nañ meroo koo xam ne boo jëloon àdduna la ci biiram jox leen pour ñu am jàmm lu tax ñu am jàmm moo tax am loo xam ne foofu baatin fekkee ko ndax da nga gis ñaar ñu ne ci kër manqué wuñ dara ay jëkkër ay wujju lañ manqué wuñ dara kenn ku ne loo bëgg sa jabar jëkkër defaral la waaye taxul ñu nekk si jàmm da ngay gis ñoo xam ne dañuy séparé ki am kër ki am ko du tax ñu nekk si jàmm kon foofu baatin bokk ci yàlla ne baatin mënu ñàkk dégg nga baatin mënu ñàkk waaw loolu la bëgg wax moo tax nit yàlla yi nee nañ aaya bi am na nit yàlla boo xam ne dafa yor ñaari soxnaam de ñaari soxna yoo xam ne dañ dëngoo bu ëpp aaya bi daal la jël jàng ko ci ndox jox leen ñu naan seen xol def nii aaya bi moom aaya boole la aaya bi day boole ay nit su fekkee da nga koy jàng da ngay dalee ci huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa alafa bayna qulubihim law anfaqta maa fi ard jamii'an ma alafta bayna qulubihim walakin la alafa bayna innahu azizun hakim nga jàng ko ñetti yoon ba juróom-ñaari yoon ba ñeent fukki yoon loo mën nga tëfli jox leen ñu naan say njaboot say jabar boo defee ñaan yàlla dañ leen boole seen xol yi da nga waajal am na tamit ñu koy bindi ubbi miim yi waaye lépp nga ci alquran la waaw boo xoolee miim yi bi nekk nga ubbi leen daftaare mat loo jox leen yàlla mën na leen boole nga sangoo yàlla mën na leen boole nga takk yàlla mën na leen boole alquran ñu daal barke na kon daa huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa alafa bayna qulubihim
ay bu garaaw de law anfaqta maa fil ardi jamii'an la yàlla wax maa allafta bayna quluubihim walaakinna allaha bayna naasi hakiim seen wàll loolu la wax de boo gisee yàlla def loolu moo tax suñu borom subhaanahu wa taala mu ne salawaatul xams da leen ko defee ci mbooloo xam nga la yàlla bëgg xol yi def nii mu ne bu ngeen ko defee ba semaine bi jeex ngeen daje yéen ñëpp dem te jaamia ba pour lan xol yi bu ngeen defee ba at mi jeex na ngeen daje yéen ñëpp ci jullekaay mooy julle xeet yi pour xol yi bu fekkee aj jot na yéen ñëpp na ngeen daje màkk pour xol yi ba pare na ngeen daje xarafa pour xol yi lépp yàlla da nga def pour nit ñi mën a nekk ko benn waaw kii bi nga loolu yëpp yàlla da nga def pour nit ñi mën a nekk benn waaye yàlla nekk ko benn waaye kon yaa ayyuhan nabiyu lu mu teg hasbakallah bala hasbukallah hasbuka la de yaa ayyuhan nabiyu hasbukallah wa man tabi'al mu'minin yàlla ne aay boobu na gis nga si xasul badri la wàcc dégg nga gaa yi wax ne yaa ayyuhan nabiyu hasbukallah dégg nga suñ borom nee na aay boobu ñu si xasul badri la wàcc dégg nga yaa ayyuhan nabi hasbukallah wa man tabi'al mu'minin ibnu Abbas nee na aay bi wàcc ci lislaamu Omar ibnu Xataab radiyallahu taala anhu ndax Omar ibnu Xataab ba nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ootee ci Makk Abu Jahl dafa jóg na Muhammad yàq na Makk laa wante ni xale yi jubawutuñ seeni baay yi jubawutuñ seeni yaay kenn ku ne mu ngi ci du ko neex ku ma rayal Muhammad daal téeméeri gërëm daal la ko jox ak téeméeri junni uqiya fekk bu Omar ibn Xataab tuubugut Omar ibn Xataab jóg na ko Abul Hakam xam Abu Jahl wala Abul Hakam ndax gars yi dañ ko ma jeene dafa yeewu maanaam dafa am intelligent ñu ko tuddee Abul Hakam yonent yi moo ñëw tuddee Abu Jahl lam yu Rasulullah moo gën a barke waaye Abu Hakam rek la ko gars yi wax Abul Hakam waaye yonent bi mu ne ko Abu Jahl jeena mu ne ko intellectuel yaa gën a leen kii rek nga intellectuel sëwañ Abul Hakam fekk mu ne ko Omar ibn Xataab ne ko dañ dem ba ca Kaaba ga ñu ay seede nga ne su ma daggee bopp Muhammad Omar ibn Xataab toll na fii ci ba ñun bi de yàlla ko yàlla lu mën a soppi nit de yàlla jubal ñu Omar ibn Xataab ne ko ñu dem ba ci Hubal fekk ba Hubal mooy yàlla bu mag bi dégg nga lu ma junnee këram ak juróomi téeméer ñu ngi ko wër ñu seet la Hubal mooy seen yàlla bu mag bi Omar ibn Xataab ne ko su ma reyee Muhammad da nga ma jox lool téeméeri gëléem yeeg ak téeméeri junne ko mu ne ko waaw Omar ibn Xataab génn gàddoo jaasem yaa ngi dégg wax yëpp téye fettam départ nag jëm yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk boobu yontu mu ngi daaru arxam moo woon ca cetu Màkk bay génn moo tax daara fondement yombul faw tumuraange ci kër lañ ne kër gi lañu abal yontu moom doo kër gi de arxam moo ko moomoon kër gi abal ko yontu bi lu tax yontu bi dama ko Abu Bakar booy tàmbali da ngay suy nit ñi da ngay suy teero bi aw ba nga amoon na kër doo dem fa waaye dafa xool kër yi nga xam ne dafa sori nit ñi ne ci àll ba mu nekk fa te dañ ko amal selwaji mu nekk fa gaa yi lépp lu baax ci islam fa la baaxee ndax fa la yonent bi fondement yi tarbiya nañ yar leen ba gaa yi dëgër ñu wax Omar ibn Xataab na ko yonent baa ngi ca ron Safa ca daal fa la nekk ak taalibe mi dafa jaamu yàlla dafa jàng Omar départ ba muy dox ndax dooleem ak fitam gaa yi nañu tëccin bunt yi foo toll maa ko dégg nit ñi tëccin buntu kër yi këlëb lépp jàmbaar ji Omar ibn Xataab moo ñëw Omar ñëw ba fa daan xam fëgg bunt bi këŋ saa bi am yu jóg ñëw ci fett bunt yi di yundu gis ñu xamal ñu ne xoosi bi lex bi ne sutooñu Omar ibn Xataab la da wax yonent bi saa la Omar la rek jàmbaar fekk Hamza tuub na ñu ne ñetti weer ñu ne ñetti fan Hamza ne xam nga Hamza njool la woon boo xam ne moo gën a am lépp fit am te mën a xeex Hamza ne fasal loo fiin jaay yuridu xeyran basal na waaye Omar mu dugg bu andee yiw insha allah ñu jox ko wa in jaay yuridu sharan xatal naaw bi say bi bu fekkee musiba la andi jaasem gu lay nangu man rayoo ko man am si am të moo tax nag sëriñ bi war na am ay taarif yu garaaw nag day dalal xelu ay taarif yoo xam ne ku ñëw sëriñ bi nga daw abal ko ay loolu doxul waay
loolu la waa de waaw xam nga ne dal na xel yonent bi jóg gaa yi ne bu yonent Omar am doole de yonent bi jóg rek gaa yi téye ko ñu tijji bunt bi Omar mooy tël rek gis Rasulullah ne ko tiit te dënd bi gisam ma anta muntahi ya Omar atta yanzila bika qaari'a Omar doy na nii ngay def ba yàlla wàcc si mbugal lu ko wàcce ñu ñàkk ña Omar nee na ba ma yonent bi gësamee lu ma tig daa mel ni juróom-ñaar asamaan lañ ñu xen laawante ni Omar nee na mën a yonent daa am doole de ndeke ba ko yonent nag gësam la ko jas boobu lépp lu ne si moom ci bon yonent bi sànni na ko Omar nee na ma sëkk sama tànk yi di karkari di lox di karkari di lox di karkari di lox na ko gaaral ma lislaam yonent bi Omar daari na seede naa tasaru an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Omar ne seede naa yàlla kenn la waa seede naa Muhammad yàlla ko yónni sallallahu alayhi wa sallam rek julli ñi kabar sara xolle yi kontaan Omar ibn Xattaab tuub na allahu akbar Jibril wàcc ci saasi wax yonent yàlla Muhammad na ko tuubu Omar gi waa asamaan sax ñu ngay sara xolle ngir bëgg ci tuubu Omar ibn Xattaab Omar mën na ñëw na fa ay 11h midi 2h jot gaa yi jàpp commencé julli ci biir yonent Omar ibn Xattaab gëstu yonent bi na ko ndax ñun buñ dundee ñu nekk si dëgg yonent na ko waaw buñ dee ñu nekk si dëgg mu ne kon pourquoi ñu nëbbu yéefar yi nekkuñ ci dara ne ca Kaaba ga di julli ñun ñu nëbbu du nëbbu de mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko tey sa Kaaba ga lañuy jullee dégg nga moo tax magam daara mu baax moo defal daara ji léegi ba loolu amee Omar ibn Xattaab génn def julli ñuy ñaari sàpp bi am Hamza taxaw ca bi Omar taxaw sax ñu commencé di kabar laa ilaha illallah allahu akbar laa ilaha illallah allahu akbar riir gi jógee ca Daarul Arqam gaa yi commencé dégg coow li lan déglu leen loolu lan la ñu jiitu yonent bi ne ci diggante bi nag laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah akbar di wax loolu ba yéefee ni gisee sàppe bi Hamza ne ca kanam ñu gis sàppe bale Omar ibn Xattaab ne ca kanam yonent bi ne ci digg ba ñu ne yàqu nañ torox nañ yonent bi mbiram kenn mënu wax ba du dem jeex na jàmbaar fàkk tëdd bii tuub na mooy Omar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu kon Omar gis nga ne kon l'islam moom Omar ñu ko yëgal ci la bokk moo tax yonent bi nee na si sanad bu wér inna awwala man jahara bil islam Omar ibn Xattaab ku njëkk a feeñal l'islam mooy Omar ibn Xattaab waaw loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ci moom ay ngëneel yu rëy yonent bi Omar mos na ko tàggu dem omra ji mu ne ko yaa aqi laa tandaana min du'aik xoolal loolu bu ma fàtte say ñaan dégg nga wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awwala man yusaafihu al-haqq azza wa jalla Omar ibn Xattaab wa awwala man yusallimu alayhi Omar ibn Xattaab yawmal qiyaam ku yàlla njëkk a saafante muy Omar ibn Xattaab ku yàlla njëkk nuyu muy Omar ibn Xattaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadiis law kaana ba'dii nabiyyun la kaana Omar ibn Xattaab bu fekkoon yonente mën na am suma gannaaw kon dana nekk Omar ibn Xattaab ndax motee na ko xam nga lii lu rëy la de sallallahu alayhi wa sallam loolu lu rëy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala ayyadani bi arbaatil wuzara yàlla dëgëral na ma si ñeenti ministère isnayni min ahli sama jibril wa mikail alayhim salaam wasnayni min ahli ardi abi bakrin wa omarin radiallahu anhuma nee na ñeenti ñi la ma yàlla dëgëral mooy ñaar ñi ay malaaka la mooy jibril ak mikail ñaar ñi mooy abubakar ak omar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw loon digal ci lépp wa shaawirhum fil amri yonent bi wax na Omar ibn Xattaab ne innahu kaana fi ma mada qablakum min al umam muhaddasuun fa innahu in kaana fi ummati haadihi Omar ibn Xattaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nekkoon na suñu leen jiitu woon ci xeeti njëkk ya muhaddasuun mooy ñi nga xam ne muhaddasuun ak borom daal dina lay wax yow nga muhaddasa nangam yàlla boole ko ñu muhaddisuun mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy xalaat ñoom suñ ko waxee rek noonu la amee ko du juum mooy ñi nga xam ne la ñuy xalaat ñoom suñ ko waxee rek day am loolu xeeti marta bu mante du jëli la wali yi dañ koy am nag dégg nga yonent bi neen bu fekkee ne am na sama xel Omar ibn Xattaab loolu nekku dafay dégg am na si ndax xeeti njëkk yi xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën fekkee am na muhaddasuun kon xeet yonent bi waxaale wuñ ko bala déet bokk na si nga ne Omar ibn Xattaab moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Omar mbedd mu jaar seetaan jaar beneen mbedd mu ta def loolu la ko wax de illaa sallaka fajjan xayra fajjik te fajj nag mooy mbedd mu yaatoo yaatu yàlla
waaw nga mbedd lu mu yaatu yaatu bu amaroon tël bi seetaan du bu jaar xam nga mbedd mu yaatu mën ngaa daje kii jaar ci teggi mi bi sa jàll waaye nee na seetaan day teggi ndax ragal ko day dëppaat kon dégg nga kon jàmbaar la dégg nga kon kooku jàmbaar fàkk tëdd la moo tax ba demee ci raayee Sëñ Tuubaa nee na amma abu afsil faruq sayyiduna fa fil madayaaw la yartaabu dayaaru wal muttimu sawi islaami yawma hada miiman bihi kaana lil islaami ilhaaru nee na Omar ibn Xattaab moo matal jullit ñi fanweer ñeent fukk dégg nga nee na kere ba mu duggee ci lislaam la lislaam na danga-dangaaral wallahu farraqa bil faruqi sayyidina alxaq min batin abdat fujjaaru nee na yàlla suñu borom feeñal na dëgg ci lan tuubu Omar ibn Xattaab caaxaan yi nga xam ne ci la gaa yi ne ko ba Omar tuubee la nax saay wa yawma aslama jibrilul aminu ata mooy la ma wax léegi rek bi isni man huwa fawqa kulli qahaar kere ba mu tuubee jibril wàcc na wax rasulullahi ne ko waa asamaan ñëpp kontaan nañ ci tuubu Omar ibn Xattaab mualliman anna islaam alfata omarin busra li ahli sama wa kullu yaxtaaw da ko waa asamaan ñëpp ñu nga seen xole ngir bég duñ bég ci tuubu Omar ibn Xattaab radiallahu taala anhu ne ko bihi taasasa diinullahi murtafian lahu fadailu anha kallat afkaaru l'islam yàlla nga ko dëgëral ci Omar ibn Xattaab kooku kon borom mbir la dégg nga aaya bu Ibn Abbas Omar la ko moomale moo tax dimbale yaa ayyuhan nabi yow mi nga xam ne yaa yëkkatu ko daraja xasbuka doy na laaw yàlla de sa mboolem mbir yëpp wamay tabaaka it ñi la topp yi yàlla doy na leen minal mu'minin seeta waaj ñi la topp yi tama jule yàlla doy na leen ñu teg yaa ayyuhan nabi aridil mu'minin ndeysaan kon nga xam ne jihaad am solo sooba mooy lii nag moo tax yéen di xare bu demee ba tàng day dugg ci biir xare bi aywa pour bi ñaax gaa yi ñu mën a xeex àll bi taal ne bala nga xam ne am fit bu xare demee ba tàng jër ne ñu ñëpp dañuy ñëw làqu ci gannaaw yonent bi nga yonent bi bokk ci fi def bu àdduna bi yëpp ñëw di ko song du dellu gannaaw wala yam uhudin ba gaa yi tabaarakallaahu tiitee ba wan na gannaaw Abbas nee na yonent bi saa salaam war fas jubal gaa yi su yéwee taxaw la jubali moom yonent yàlla Muhammad may tiit la fas yonent bi na ba ma daye ñoom pour xeex nga ñoom kaw du ragal de képp ku am fit ci moom nga ko jëlee waaw jamonoom Madina ab guddi gaa yi dégg benn yëngu-yëngu dugg am doole lool am ñu jóg dugg di yeetante pour dem xooli lool ba yeetante ba nekk mbooloo mu takku def dara nga jëm foofa ñu dem daje yonent bi di ñëw yéen dana bu ñëw léegi gaa yi ci ne xam ne kii di nit xam nga dégg sàcc bi yëngu te nga diw am na lu yëngu de xam nga kooku mooy tàppee gu leer nag doo jóg dem ko doo affaire wala de waaye naan diw di nga loolu mooy doo tàppee nga amoo fit ñun deful loolu de yàlla yaa ay wan nabi yow yonent bi yaa ay wan nabi yow ki xam naa yi ko daraja xaari di na nga ñaax al mu way gëm ñi alal xitaali ci xeex de encouragé leen ci xeex waaw dégg nga lam teeg mu ne in yakun nam nekk na min kum ci yéen jullit ñi xesuru na ñaar fukk saabiru ñu way muuñ ci toolu xare ñoom da yaxali boo danañ not mi atay ni ñaari téeméer wañ yakun nam dafa nekk min kum ci yéen jullit ñi mi atum téeméer yaxali boo mën na alfan junne kon téeméer nañ xeex ak junne min la si ñaa nga xam ne kafara wét nañ waaw lan moo tax nag yàlla wax leen loolu bi àndam na ko ñoom yéeféer yi xamul ay nit ñoo xam ne kon xamuñ xeex xamuñ dara xamul lu ñuy xeex te xeex da nga war a xam teg du xeex dañuy xamul lu ñuy xeex moo tax wala leen ñaar fukk ci yéen mën naa xeex ak ñaar téeméer mën naa xeex ak junne loolu tàngoon na ndax ñoom lan la ñoom mooy xamuñ dara xamul lu ñuy xeex xamuñ technique xeex beneen bi àndul xamul ay kon ñoom dañuy xeex pour jom la rek waaye yéen a ngeen xeex ngir yàlla di xeex pour l'islam kon bokku leen loolu nag dafa xawoon a diis yàlla alaana léegi nag xafa ayafal na laaw yàlla alkum ci yéen kon léegi mooy lan kenn nay xeex par ñaar dégg nga loolu la wax moo tax Ibn Abbas ne man farra min sana lam yafar kon bu fekkee ne kenn nit mën na xeex ak ñaar waaye fekkee ñett la boo dawee duñu tuddee daw waaw dégg nga waaye nag kenn ko dawal ñaar nag dañuy jàpp ne loolu daw xare la waxal li ma xam ne moom yàlla am na fii ku nekk seen doxfan bala doxfa ay jàngin la warsa bi doxfan waaw waxal li ma xam ne moom yàlla am na fii ku nekk si yéen doxfan bala doxfan ak lompañ yàlla xam ne ne moom dëgg xaw ngeen am lompañ waaye nag nu noonu fa ñu yekkum min kum tegaat
mi'atun fii yekkoon am nekk na minkum jën mi'atun téeméer saabiri yuy muñ yaali boobu mën nañ not mi'atun ñaari téeméer de muy wàññi na ko xam nga wañu yekkoon nekk minkum alfun junne yaali boobu mën nañ not alfani ñaari junne bi isnillahi ci cobar yàlla bi isnillahi ci ndigalu ci borom wallaahu bu yàlla maa saabiri ànd na way muñ de moo mu digg leen loolu kooku nag maa kaana li nabiin an yakun asra foofu nag mooy usra badari kere yow ma badarin ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam usra badar dafa diisoo saabi na la ngeen ci xalaat ci ñu jàpp ci badar ndeysaan Abubakar la ci xalaat Abubakar nag lu ma ci xalaat mooy ñi nga jàpp say mbokk lañ te boo leen fi bàyyi yàlla may leen gindi ba dugg lislaam laaj leen njot alal joo ñu jox la li la amagul doole te soxla la ay dimbal nga defar ci ay jaas yi defar ci ay matériel pour ñu xeex si xam nga lii xalaat la wala de yonent bi gës Omar loo ci xalaat Omar na ñii duñ sa mbokk ah yow ku la gën a dëkk màkk ñoom ñoo la fa génnee sàmmuñ sa awoon mbokk ñu naan sa mbokk duñ sa mbokk ku la xeexal yow Badar bëgg laa rey ñoom la sa mbokk dana la rey duñ sa mbokk xam nga lu ma ci xalaat mooy man xoolal ki nga xam ne man ma bokk bi askan nga jox ma dagg boobu nga jox Alioune xaqil mii di xulibata mi nii nga jox ko dagg boobu xabaas nga jox xam suñu dagg boobu Omar lii la wax dëgg moom waaye bu nga ko waxee di xaw ja sawar dara yéen tamit Omar Omar moom Omar dafa tàng yi wax Rasulullah waaye numaa nag déglu rek sax numaa ñun ne ko la xaay mu ne kanaa dugg na si ñax rek taal leen da nga sawari moom moo war a ànd mu ne nañu dugal si ñaar rek taal leen mu jeex benn yoon yéen bi ne yàlla de am na ay xol yoo xam ne daf koy nooyal nooy ba gën a nooy soow mu Abubakar lay junj waaye am na jo xol yoo xam ne yàlla daf koy dëgëral ba mu gën a dëgër doj mooy Omar lay wax ne ko yow Abubakar xam nga koy ñuróo tam mu ne ko am Ibrahima moom moo waxoon ne fa man tabi'ani innahu minni wa man hasaani innaka ghafurur rahim loolu Ibrahima waxoon ku ma topp ci man la bokk waaye yàlla ku ma mooy lu mu waroon a wax bokk ci man waaye mu ne ku ma mooy yow yàlla ku baax nga jégal ko mu ne ko yow Abubakar yow xolub yéen ci Ibrahima nga yore maqaama nga toog na Omar ne yow comme nooyee rek laa tasal al ardi min kayr dayaara innaka in tazid baraka noo ma da wax yàlla suuf si xoolal bu mu desal kenn ñëpp dee yow maqaama noo nga toll yéen bi ne leen xoole li nga def saa bi ne nee leen jàpp kii rek gaa yi wax loolu ñu bépp koo xam ne jàpp nañ ko yow Badar nga joxe lu man ñaar fukk uqiya dégg nga uqiya mooy ñeent fukki dirham ci dirham yooyu waaye ndeysaan bañ ko defee bañ jàppee loolu avant une heure et demie aay bu wàcc yunti bi di jooy yu métti Abubakar di jooy yu métti Omar ñëw ne leen lu ngeen di jooy wax leen ma ko bu fekkee jar naa jooy ma jooy mu ko mënu ma jooylu yunti bi saraasa na ko Omar ma ko waaw mu ne ko damay jooy ngir saa bi li leen doon dal jàpp guñ jàpp njot ndekete suñu borom bëgg na ci garab boobu boo xam ne jege nañu jege boo xam ne moo gën a jege garab bi fekk am na garab bu leen jege xam nga lii mu aaya bi ci mu waafaqaat Omar ibn Khattab la bokk Omar moom mu haddisoon ci la bokk moom lu wax loolu lay dox waaw mos ñoo fekk ñu toog mu gis gars yi day ñëw di dugg ci kër yoon tibee jàll ana Aysa dem nuyu Aysa na nga def xam Omar ak yoon tibi li jaadu te soxna nit nan la war ñëw di dem di leen nuyu da war ut kiiraay boo xam ne ñoom kenn dootul nañ gis yéen di ko Omar da nga fiir de waaye sur lax laa lu aay ba isa sa'altumuuna fas'alu min waraay bokk na Omar lu mu wax mu haddisoon da bokk lu mu wax rek yàlla nañu ànd moom loolu yàlla wax nii ne maakaana jaaduwut de maakaana jubut de maakaana rafetut li nabi ñeel ab yonent si yonent yi yàlla moo war wala yonent bi dégg nga an yakuna ba nekk loo ñun asra ñu jàpp jar-jar mooy ñu jàpp ci xare yaa ngi dégg lu mu tëg hatta yusxina mbata mu diisee ak ray fil ard ji suuf waaw ne leen war a raya di raya ba doy na yaa ngi tàmbali da ngaa war a raya ba tabaaraka yëfiri tiit jàq wasoo bu na baale waaye tema ko fen di baale turi doona wala fii ne yàlla réexal saa bi def ndeysaan xam nga ñu Abubakar waxoñ pour alal dañ jël alal pour l'islam def ci ay matériel loolu lañ bëgg waaye xool leen yàlla réexal yéen turi yu da ngeen bëgg xaaral dunya peut-être adduna bi
waaye wallaahu bu yàlla mu yu dafa nam alaxira yàlla moom ñu leen bëgg a alaxira nga yàlla mu lay riix riixale waxu leen waaye mu ne tëri na xarata du ñëpp li àndoon mooy laaj pour koom-koom bi ñaar rek ñoo waxoon ne ñoom nañ leen rey Umar ibn Xattaab ak Sayd ibn Muaaz dégg waay moo tax nañ moytu nooy waay dégg moo tax yonent bi doon saada ne inna allah jaala al xaq ala lidaan Umar wa qalb yàlla dafa def dëgg ci làmmiñu Umar ak xolam Umar ibn Xattaab moom léegi nag ba yàlla wax ci aaya bi saa yu bëri màng nga nangutoon kaa lekk ne kenn ko lañ ci amoon nangutuñ kaa lekk yàlla ne noonu lekk leen fakkuloo lekk leen mi ma xanitu la màng ngeen ko xalaalan mi aji dagan tayyib aji teey mun ngeen lekk waaye wa taqullaa na nga ragal yàlla muy tudd wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay wuutee ay ndigalam inna allaha naka wayal xafurun aj jéggalam la rew ajiram la lekk leen waaye mu amati nag baal naa leen inna allaha xafur rew wa taqullaa na nga ragal yàlla inna allaha naka yàlla xafur rew jéggala leen seen nga waajal moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na dajeeg Adama alayhi salaam kere moom dafay miiraaj wax Adama ne ko anta xayru naasi yaa gën ci nit ñi ndax li Allah taala qad fa'ala ma ka shittata asyaa yàlla def laa yow juróom-benn yoo xam ne defu ko kenn mooy yàlla mu la bind ci loxoom bu tedd ba yàlla tere la xam-xam wa allama Adama asmaa yàlla tere la malaaka sujjóotal is qulnaa li malaa'ikati usjudu Adama yàlla terale la iblis bi nga xam ne la ba ñu suyóotal yàlla daf ko rëbb yàlla terale la bind la soxna mooy Awa yàlla terale la may la xàjjana lépp lu ci biir xàjjana yooyu Adama ne ko yaa ma gën yow yonent bi hey la yow yàlla jox na la juróom-benn yoo xam jox ko kenn mooy yow sa saytaane tuub na bala de yàlla jox na la soxna soo xam ne mooy xaaye sa bi nga xam ne mooy sa mu jigéen xàjjana yëpp yàlla dundal na yonent yëpp ngir yow mooy kere ba muy gën a ñaañaa yàlla def na la yow Muhammad xamal na la mboolem sa xeet lépp luy wax yàlla xamal na la ko yow yàlla may na la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa xeet duñ mooy yàlla rek yàlla alak leen gisoo man benn bàkkaar laa def rek yàlla génn ma àjjana te sa xeet dañuy def lu ne te dara xew dégg waajal ka wax daal tagg naa yu ay tagg yu bëree bëri kon mu ngoon a lu mu teg dégg nga kon yonent bi jooy gu mu doon jooy kon ak Abubakar jooy yooya dafa am lu ñu fànq yowmal xiyaam bu yowmal xiyaamee ba yonent war rambu safara dafay jógee fii ana yuuxu yu métti waaw ana bandi yi waaw ana ñu doon ñàkk julli di yuuxu xataraayu safara waaw kenn du ko mën a téye foofu ñu gis Jibril yor benn kopp bu ndaw daal di ko wis safara fay fekk loolu xam nga lan la mooy rongo ñu doon jooy te yàlla tax ak lu mu ndaw noonu kon ngeen fexe bokk ci ngeen fexe feccil kopp bi rek ci weer koor yi da ngeen fexe ngeen participer ci kopp boobu waaye donc kopp boobu kat mën naa participer de ne da ngaa wis affaire fay kon nag yaa ayyuhan nabi waaye am ñoo xam duñ jooy mukk jooy kay ñoom deel ko gënal yaa ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min asra yaa ayyuhan nabi yow yonent bi qul waxal liman fi aydikum yee ñooy nekk seen loxo min asra suñuy jàpp ñi kooku mooy kan aaya bi dafa acc Habbaas ibnu Abdul Muttalib xammi nabi alayhi salaatu wasalaam xam nga Habbaas bokkoon na ñu jàppoon yow ma Badri te bokkoon ñi nga xam ne waa Màkka ñu Abu Jahal fukki milliardaire ma la waxoon démb ba nga xam ne ñoo dundal xare bi Habbaas la bokkoon ndax bu ñu génn màkk ñaar fukki uqiya la génne ci wurus pour dundale ko yéeféeri ci xare bi Habbaas mi laa boo gëmu ko de Habbaas mooy bàyyi ibnu Habbaas dégg nga bañ leen xaree Badar nangu ray leen nangu alaaja maa ngóo nag ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee wax Habbaas na ko léegi da ngeen jotu wax Habbaas na ko téeméeri uqiya ngay jotee sa bopp yow te beneen bi sa mbokk mi mooy Aqil ibnu Abi Taalib ak Nawf ibnu Haaris kenn ku na nga ko joxaat ñeent fukki uqiya ak baay wax Yonent ne ko sa bàyyi nga bëgg a bàyyi su ma leen joxee man su ma joxee téeméeri uqiya jooy ñii kenn ku ne ñeent fukki uqiya kaa ko da ngaa bëgg man ma dem Màkka di rawaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko déedéet yow Habbaas ana xaalis ba nga saako xaalis ba nga jëloon xam nga fekk nag Habbaas ba mu war dem xale dafa oo Ummul Fadl ba si lëndëm gi ñoom ñaar képp mënu ko
téel saaku xaalis bi bu yàlla dogee ma faatu ci xale bi nga jël ko yow ak suma njaboot gi mooy fadlu xusam ñi mun leen tuub la fadlu xusam dégg nga yéntu ne ko ana xaalis ba nga yow umul fadlu foofu la xabaar ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ne ko man ba may umul fadlu man a moom rek ci lëndëm bi kenn fekkewu ko te man nettluwu ma ko kon boo ko waxee yàlla la koo xamal xabaar fii lay gëmee dugg ci diine laam loolu yàlla wax ne yaa ayyuhan nabi yonent bi qul waxal liman fi aydikum ñi nga xam ñu ngi seen loxo mi ne asra suñu jàpp jar-jar lu ngeen leen wax in yaxlam nem xam ne laaw yàlla fi qulubikum seen xol xayran yiw yuuti mooy lislaam bu dëggu te sell yuuti ko leen lañ jox xayran lu gën mimma uqit na jàpp mi kum ci yéen de ci njot de wa yaxfite da jéggal la kum ñeleen wallaahu bu dee xamul jég naa kóol na ma raf ajiram la xabaas ne ne yàlla jox na ma xam nga yàlla def ne bi xul in yaxlam na fi xulubi xayran yuutikum xayran ñoo uqti minkum xabaas ne ne gannaaw ko milliardaire la am xaalis lool ndax dem na ba nga xam ne yor na lu mat ñaar fukki jaam ñëpp di ngay liggéeyal kenn ku ne rek mën na ko liggéeyal lu mat ñaar fukki junne ak nangam yu teg nee nag bu mujj bi gën a yaakaar mooy wa yaxfir lakum wala xafur rëy te boobu yàlla dina ko def yàlla war na ko def wa yuridu dégg nga wa yuridu nam dañ na ma ñooñu nga jàpp jar-jar xiyaana rek wuruj la bu fekkee ne gëm bu ñu wax ne gëm nañ fekkee ay caaxaan la si ñoom de faqat xaanu wurujoon nañ laa yàlla min xalu bu njëkk fa am kan na jàpp ndal moom yàlla minum ci ñoom weddi woon nañ avant yow badrin ma fexe ba nga leen nuus yow badrin dóorandóor yi métti yi buñ la wurujee it sa kanam mën naa leen jàppaat teg la sa loxo kon seen wala yàlla wax waaw yu yuridoo bu ñu nammee xiyaana rek wuruj la faqat xaanu wurujoon nañ laa yàlla min xablu bu njëkk avant badrin dañ wurujoon di weddi yàlla féttéerlu fa am kana jàpp ndal la yow Muhammad minum ci ñoom yàlla fexe ba nga leen nuus yow badrin bu ñu wurujaatee rek mën naa leen jàppaat feneen ba seen la waa ji wallahu alimun hakim wallaahu al aji xam la xakimu aji xay selawaaj kon mu ngoon nit ki na bañ di wur yu baaxul dégg nga moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na ko waxal yow Muhammad ki nga xam ne dooleem moo ko jay mu gëm boppam ak dooleem da ko amul doole joo xam ne mënoo fexe ba jëlee sa bopp dee kay amoo doole waxal borom xam-xam bi nga xam ne xam-xamam moo ko yéem na ko laaj ko moom kañ lay dee xamu ko amul xam-xam waxal borom alal bi nga xam ne alalam moo ko yéem na ko est-ce que mën naa dundal sama mbindee fi benn fan bala mu jox la benn añ mënu ko kon amoo dara kon doomu aadama bi na moytu juróom-ñaari yëf yooyu boo topp dan la doonal benn nit ki da mooy topp bànneexu bakkanam bànneexu bakkan day doonal nit ki rëcc rek lay jural waaw ndax xaabil bi nga xam ne leen xaabil lu wax fa tawaat